di sant aussi suma ñaari waajur bu baax di ndokkeel Sénégal yi yëpp di leen ziar di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam waaw tey kontaan bu baax ci bésu tey bi waaw bu loolu weesoo nag di sant staff bi fi nekk nii Daouda mu ngi nii toog Elas mu ngi nii toog David mu ngi nii toog boo ko tuddee tudd Eric Favre rek lépp mot na quoi may sant aussi président écrit bi mu ngi nii toog Papa Thioune mu ngi nii toog suma entraîneur Sénégal fii mu ngi nii toog muy Mohamed ma koy nuyu di nuyu madame Kébé ak képp kuy entraîné ci salle bi fii di nuyu aussi Sopir Titi aussi waaw bu loolu weesoo di nuyu suma champion yi nekk fii muy Ndiaye Tine carrière Ablaye Ndiaye Robert waaw di nuyu aussi mbër yi Bawol yëpp daal di wax ne bëgg naa ci ñoom ku ci am combat yal na nga gagné ku amul combat yal na la ko yàlla may mooy suma rak yi tey boo limee ci ñoom rek problème day am quoi wax dëgg yàlla jàmm ak salaam ak ndam rek laa leen yéenee di nuyu aussi président Elimane waaw moom boo ko tuddee maanaam fan si club yëpp tudd nga leen quoi kon président ñu ngi lay nuyu di jël nuyu bi di ko teg sa loxo nga tegal ma ko ci loxo ñëpp quoi waaw bu loolu weesoo nag di sant ñëpp daal di rafetlu jeetaay bi Masek aussi maa ngi lay nuyu Socé Mané waaw suma coach su entraîneur Mbaye Ndewane Ablaye Gueye Ibra Diagne nga xam ne bu xale yi entraîné fee ñoo leen di taxawu ñoom Socé Mané ak suma frère yëpp ak supporters yëpp képp kuy bëggee Tapha Tine maa ngi lay nuyu képp ku naan yàlla na Tapha Tine daan maa ngi lay nuyu ñi may ñaanal te xaw ma leen ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu parce que ñaan dafa yaatu dafa am ñoo mën a toogal am ñoo mënta toogal kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Ibakan maa ngi lay nuyu yow bu ma la nuyoo jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga nuyul ma journaliste fii nekk yaa ko Boucar daanaka mot na quoi yow suñu doyen nga comme ni nga ko waxee suñu carrière fii la fekk waaw diiraa ñuy dawal vélo ba yàlla suturaal ñu xaw a am tuuti oto lépp sa kanam la quoi comme ni nga ko waxee lépp léegi nii noonu la demee kon ñu ngi lay sant bu baax di nuyu aussi mondu lam yëpp waaw bon di leen déglu bon après ñu dem ci question yi voilà loolu la quoi. oui. Mais comment organiser ça? Comment organiser ça? La question nag tey jii muy tous les lèvres mooy tey pourquoi le choix tey Tapha Tine def point de presse faut pas que mu def open presse comme ni ko tey say supporters bëggee tey gis la nga ñëw sumé ko entraîné def sato vraiment defoo physique saafante ak ñoom lan moo sabab tey Tapha Tine ñëwul def li nga xamante ne moom préféré def point de presse bi lu sabab lu Marie maa ngi lay nuyu Siga Dione Marème maa ngi leen di nuyu ñii sumay jigéen lañ Caanaar maa ngi lay nuyu di nuyu waa Bawol yëpp ak waa Réfane fa lañ juddoo aussi ñëw Dakar fii waa Medina dalal ñu yaroo entour Niathioké Rebeuss Fass Gueule Tapée Colobane bi kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu waa zone bi ñu ne muy Ouest Foire aussi maam fi sees aussi di nuyu waa Kër Ndiayloo suma koñ waa Rufisque ñëpp di nuyu aussi ñu mbokki lébu yi séeréer si bàyyiwuñu kenn comme ni ma koy waxee képp ku naan kàmmee futum na ñu ngi lay nuyu di lay wax ne combat bi seen combat la maa ngi nuyu suñu mbokki joolaa yi soosee bàyyi nu kee xam nga voilà ñu ngi nuyu ñëpp daal di nuyu tonton Modou Khoule Tengeej aussi voilà waaw sant yàlla rek xam nga loo gis lu ne cant la quoi ak la mu tombeel waaw lii nii la ko yàlla mbogee nii la amee mbiru suñu borom la deme na ni dañ koy sant yàlla Tapha Tine staff la yor di am ñu muy déglu du moom kenn mooy jël ay décision boppam quoi écrit lañu nekk mbooloo lañ tey ñoom lii la ñu décidé point de presse loolu la ñu def tey bu ñu doon open presse la guddi damay jóg topp seen ginnaaw def loolu kon lii la yàlla dogal tey nañ ko nangoo ne xam ne lii la yàlla dogal open point de presse lañ def voilà. staff bi dafa am lu ñuy tiit dafa am lu ñuy ragal ba tax tey nangu ñu jël ay seen initiative organiser li nga xamante ni moo di open presse parce que am lu ñu jàpp ne dañuy dig ñu invité leen bi demee noonu moo tax ñu ne tey dañuy def point de presse. non fii Sénégal la fii loo bëgg a xam balaa ngoon a jot dañ koy xam boo ŋaaŋee ci wax balaa ngaa daaneel xam nañu fa nga jëm fii Sénégal la quoi Tapha Tine du ànd ak kuy tiit wala kuy ragal ñoom xam nañu ma dama leen koy wax
ñoom seen bopp ñoom ñu ngi képp voilà képp ku ma ciy waxal ñoom xam nañ ma bu baax ñi may waxal téléphone boog wala ñuy sensé audio dama ne leen man ci làmb bu ma nit jéem a moytuloo dara bu ma doomu aadama jéem ne lii la wala lee la déjà comme ni ko Abakan waxee bu ñu amut expérience ci lamb same bu ñu yóbboo ñu dem refan yàllaa ngi taw nii suuf sa yaatu na ñu dem béy noppal nit ñi quoi. waaw man sama première question ci Tapha Tine lan nga mën a rassurer ce public ci combat important bi nga jëm le 21 juillet est-ce que Tapha Tine bi lépp lu ñuy xaar ci moom tey wat Iba lamb moom lamb la rek mënul weesu lamb xëy na nag niveau yi day oppante quoi mais combat bu ne def naa ko fii ci Sénégal combat bu nekk yow lépp teewee nga ko sama combat la ngay dégg bu mag la combat bu rëy la mais nag mënul rëy ba dépasser suma combat contre Amadou Sène wala contre Bombardier lamb la nag c'est des champions bu mag a mag ma nangul ko te ñaan yàlla may ñu ndam ci koom mais mënul weesu lamb ak lu la waaye mën di wax combat la combat bu ma respecté bu ma jox cer combat bu ma bëgg te ñii ma àndat di liggéeyal xam nañu lool kii chaque 4 heures du matin la ma yee Abidjan booy yi may àndat moyen de 70 kilos la ay combattant MMA ñuy def king box chaque 4 heures du matin laa yeewu dem dawi lundi ba vendredi dama liggéey ci combat bi dama ci liggéey lu bëree à cause de David. sama deuxième question mooy ma terminé lan moo changé ci Tapha Tine 2013 ak Tapha Tine 2024 lan moo ci changé. waaw bon mag fi rek mag xam nga mag day am expérience day am par rapport ak ni ñu doon bëree bu jekk ak léegi c'est pas le même du doon benn du mën a doon benn quoi waaye loolu la. waaw ñu gis Tapha Tine combat bi ba woon kenn ëppale wu leen ay technicien boo tuddee genre bay bi doy na exemple gis combat bi nga woo leen leen entraîné bay nee na bokk na ci nga xam noo leen entraîné ci combat est-ce que mën nañ xaar comme contre Boy Niang jox la ay consignes nga appliqué ko nga génn est-ce que ñu ngi xaar seen i consignes yi ñu la tàggat combat bi nga ñëw appliqué ko wane beneen xaar mais Wuli maa ngi lay nuyu aussi maa ngi lay béggee bu baax di sant aussi sa sponsor Cobra vraiment combat bi jàpp na ci def na ay tranga yu bëri tey ñëw nga voilà indi nga fii tranga encore mais man li ma ci gën a neex mooy tey dama gën a xaalis ñëw jënd participer ci entreprise bi parce que defal nga ma defalati ma c'est normal tey ma ne la Wuli jaay ma voilà kon mu ngi noonu quoi way Dembélé maa ngi lay nuyu laaj bi lan laati sax comme ça ok waay maa ngi dégg muy tudd ñoom Sallo Mbaye Diouf donc ñooñu semaine bi yëpp ñu ngi woon suma entraînement ak ñoom Ili Soukay ñoo jàpp ci xam nga comme ay techniciens lañu te yàgg na ma leen a déglu yàgg nañu ma entraîné ma wax lu baax defal lii ma def lii am ci résultat ma koy rafetlu comme Bawol léegi am na lépp la res mooy xale yi nañ leen gën di déglu rek bu ñu leen di déglu yaakaar naa ay ndam rek lañ ciy jële quoi te man Tapha Tine su may grand frère lañ dama leen doon supporter yàlla dogal ñoom ñu arrêté seen carrière ñëw di assister su may entraînement bokk su may staff di ma digal may def yàlla di ma may ndam kon maa ngi leen di remercier ci côté boobu quoi vraiment. non boo ko jàppoon rek man ñaata nit daan géejuwaay man sama carrière boo xool géejuwaay la ñi ma daan ñëpp daanaka foofu lañ nekk loolu c'est pas argument quoi.
non xam nga lamb moom boo ciy ne da ngay indi lépp teg quoi da ngay indi bëree indi xeex mais waa ji comme que nee nañu bëre la mu ne dama koy fekk si bëre bi comme ñaare ku mu xeexal gars yi dañu koy indi ay problème léegi damay dem jaxasoo moom bëreeg moom quoi incha allah waaye. mais Tapha Tine combat bi nii dañ xaarandi xeex xaarandi bagarre xaarandi rek nga andi fi gàttoon bi andi ci saakaade mais Tapha Tine lan la ban slogan am bees la war a andi ba nit ñi xam ne kii tey bu andi ciblé dina tagg jéngi attaqué Balla Gaye xeex. waaw mooy li ma lay wax rek Tapha Tine moom xam nga façon slogan bu ne indi na ko fi yaakaar naa loolu ay bon comme ni ñu koy waxee rek staff laa am lamb dafa am lu mu laaj tey ci ring bi waa ji mënul xam ci première seconde yi man li ma indi même moom mënul xam lan laa indi man mënu maa xam lu mu indi quoi il faut ñu laalante something ku ne xam lan la quoi te lambit noonu lay demee. mais yow lan nga nar a andi yow lan nga nar a andi. non li may indi bu ko du ma la ko wax sama yëfi bopp la quoi. yee. doo andi gàttoon mais doo andi saakaade. non yooyu yëpp su may slogan la damay indi gartombe nappaaje xam nga gartombe takk ci rip ak beneen bi may indi génne woon Côte d'Ivoire nan la tuddatee waaw. moom laa wax bu yàggul ci presse bi man gëmuma ay affaire de favori yu kenn xamul parce que tout le temps gars yi da ngeen di gis favori day am outsider bi ñëw def différence tout le temps comprendre nga lamb laay def yéen presse bi bu leen neexee ku leen neex mun ngeen ko jox favori mais man du ma def sama favori yi voilà mu ngi noonu quoi sport laay def lamb la daana ma ñor dem daan suma adversaire xam nga dem feete sama victoire ak sumay fan su quoi. mayel keneen nag mayel ñeneen. waaw teel a duggi marché teel a taal teel a pare rek. loo fi sës parce que booy xool ak air bi teel a duggi marché teel a taal teel a pare lii nii la demee voilà mu ngi noonu quoi. ci nawet la ñu lii nii la demee waaw waa ji na xam ne ñun xaaruñu ko ci dara kay wax ay waxam gaaw ak yeex moom la engagé man Tapha Tine xaaruma ko ci dara man li ma liggéey laa ñëw appliqué dama bëgg bu ñu dalante étincelle yi mel nit mbojum kaane voilà loolu laay xaar ci moom incha allah waaw lii lu ñu indiwaat la rek ñun ku ñu xam-xam ne Medina lañ dëkk dañ doon seetaan lamb bu pare jant bi doog a soo Iba Mar voilà mu ngi noonu quoi dañuy doon seetaan lam ñuy jóg a julli timis kon mën naa ne lu ñu indiwaat la rek quoi règlement la boo xam ne ci état bi la jógee ñun ñëpp nañ ko boole respecté loolu la quoi amul leneen. mais Thianar maa ngi lay nuyu di nuyu waa Refane yëpp ak Bawol yëpp di wax ne xam nga loolu sant yàlla la quoi wax dëgg yàlla tolluñu fi noo xam ne nii wala ñu mel fi loo xam ne nii nit ñi dañuy daw suñu ginnaaw lépp yàlla suñu borom la bëri nañu amal seen yàlla may ñu dam ñu dem def karawaan c'est normal fa la ñu dëkk Bawol bien vrai que dajaluñu quartier yëpp yow yaa nga fa woon mënuñu dugg ci kër yëpp mais tam xam nga message bi jàll na ci sa à travers des Refane TV kon loolu sant yàlla la quoi ñu ngi ndokkeel waa Bawol yëpp te bii na ci ñëpp ñaan Bawol gépp jàpp ci séeréer yëpp jàpp ci képp kuy bëgg Tapha Tine di ko ñaanal te yàlla tax jàpp ci ndam am ñu feetewaat ko comme ni ñu ko defee woon contre Amat Sen voilà. waaw mag ñooñu ñu ci bëri ay ancien gloire lañ xam nga dañuy sentir ne xale Bawol yi mag nañu léegi ci lamb rek loolu la quoi dañ ci gis seen bopp peut-être loolu la quoi ñu ngi leen di ndokkeel aussi di del mosawu ñoom ñëpp quoi.
ok d'accord bismillah ok waaw bépp mbër buy bëre loolu la roi comme lu bees la fi nekk muy empereur xam nga bu yàlla defee mu gagné ko damay dem reyanti yoot roi bi rek boo ñëw estat galoo yëpp ceinture yi bëri loolu la amul leneen ah oui maa lay fay waaw man maintenant laa dëkk fu la xam mën naa ne même bu ma fa gémboowu itam sama ful yëpp fa la ñuy déparé quoi wóor na président fa la ñuy reyee nag yi ci risis bi añ yi fa la ñu koy togee kaar yi fa la ñuy déparé ñëw estat voilà bu ñu daanee it fa la ñuy ñëw waaw lépp mën a nekk nag waaw maintenant moom kër gu ma fa dugg ne dama bëgg a ngembu rek wala ci mbed meeg fépp sax problème amu ci quoi oui. enjeu yi ampleur salaire sponsor waaye daan Balla Gaye combat capital bu toll nii jusqu'à présent gisuñu Tapha Tine jël décision boppam ba léegi Tapha Tine stabilité mais biir géew est-ce que mën nañu xaar ne Tapha Tine jël ay responsabilité jël décision boppam ne lii laa bëgg a def dama koy def ci combat bi. non Boucar juum nga boo ne Tapha Tine jëlut ay responsabilité jëlul décision da ngay juum pourquoi pas combat bi ñaata mois la 6 mois wala 7 mois. damay dégg ñu naan Balla Gaye tëj na këram kan moo tëjut këram ñib si ba pare di tëddaat ci matelas bu ndaw xam nga séance d'entraînement yi continuer kii 3e fois mu ngi ñëw Sénégal dem la yegg si combat bee ko fi indi bi may ñëw face à face bi maag moom ñoo ànd face à face boobu gars yi coow naan lii wala lii moom mii moo ko préparé sur boobu lu Tapha Tine def ak lu mu mel moom moo ko préparé kii David mii toog dama ci côté sport man dama ci nekk ci ay loxo yu wér muy waa Serena Fitness ñii may sant madame Kébé Tité ngi nii taxaw Mohamed ak yi ñoom ñoo ma yore fii musculation salle bi heure bu ma neex lañ ma koy ubbil kii waxi noppi Abidjan bu ma fa demee comme ku nekk Sénégal sama dara du manqué samay moyen lépp lañ may defal quoi kon Bokar mën naa ne Tapha Tine amul dara lu muy xalaat wala lu muy sikki sàkk ci lamb quoi franchement. sa adversaire da daan joxe ay minutes combat bi est-ce que bu taxawee xaar la yow daf koy fekk wala da ngay xaar mu ñëw comme ni mu ko daan defee. waaw actuellement moom mu ngi def point de presse wala open presse maa ngi xaar mu joxe fa ay minutes incha allah. ah. waay. non du question de favori Balla Gaye wala ñu favori Tapha Tine luñ ko favori man tam am nañu ma favori supporter wala ngay waxte booy waxte yàlla taxul xam nga am na ñoo xam ne dañuy waxte yàlla taxul mais ñiy wax réalité bi xam nga ñooñu kenn waxu leen dara mais dama doon waxte yàlla tax rek xam nga wax li ma xam wax li ma gëm loolu laa doon wax loolu moo nekk ci man problème mu yar beeg comportement beeg man loolu moo nekk ci man amul doomu aadama mu mën a sensé surtout loolu la quoi waaw. ah Tapha dafa am benn question mooy yow sa adversaire daje woon ngeen arène nationale seen première face to face ngeen dajewaat seen deuxième face to face à la deuxième face nan nga gisee sa adversaire Balla Gaye de noo gisee. champion bu mag comme li may wax rek champion bu mën a bëre bu mën a xeex. sur le plan de la nan nga gisee Balla Gaye. waaw comme yéen loolu moom seen kii la man loolu du ma ko wax non man daal li ma la mën a xamal mooy champion la daan na fi ay champion man moom yooyu seeni mbir la état bu taxawul man lan moo ma ñor suur boobu naa ñëw def suma différence ñibbi def na ma doon def voilà lépp mun a am ponkol muy peese ay 100 et quelques kilos loxo yi dem gauche à droite lépp mun a am mais man comme la mooy wax damay dem mbappat ak moom
damay dem bëri jeeg moom incha allah. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu coach su Mbaye Ndewane muy doog a egg si Cheikh maa ngi lay nuyu Cheikh Diop. bu fàtte Fallou Ndiaye Guèye Sène. Fallou Ndiaye Guèye Sène. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant aussi Daouda Faye parking sànq rek ñu ngi déggante di sant aussi maire bu Réfane Djibril Thiaw maire bu Ngoundiane Mbaye Dione ak maire bu Toubatoul Ahmed Dieye di sant aussi président Fallou Faye boo ko tuddee tudduwaat Toubatoul maanaam tund woowu yëpp jàll na quoi franchement. Guèye Sène Fallou Ndiaye. dégguma non ñuy parale plan ñuy parale quoi wax dëgg yàlla lamb moom booy dem da ngay pare plan yëpp pare nañu lépp teg incha allah te ñaan yàlla ndam quoi oui. jaaytu mu ne bu fàtte Fallou Ndiaye ak Guèye Sène. waaw bu loolu weesoo aussi di sant promoteur yi Bawol yi waaw boo tuddee Guèye Sène Fallou Ndiaye Ibra Assane Ndiaye ñoom Daouda mu ngi nii toog yaakaar naa moom moo leen fi teewal ñoom Prési ñoom Yeddaali ñing suñu Baye Fall ba góor a Baye Fall promoteur ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak promoteur yi ne ci lamb ji yëpp di sant aussi waa Alburax comme la may wax rek maa ngi leen di jaajëfal aussi ñoom ñëpp président Pape Abdou Fall Gaston production aussi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom laxat ak ñëpp ak képp ku nekk ci lamb ji rek di teg ay combat bon maa ngi lay nuyu quoi oui. peut-être benn question bu ndaw rek Tapha Tine ak El Hadj qu'est-ce qu'il représente lan la ñuy représenter. non ñii boo doon wax ci ñoom du jee ñii entraînement fajar sax dañu koy ànd ak man pour te dire pour mu leer kon maanaam bàyyiwuñu dara quoi ñu ngi ànd ak man fu ne di jàpp ci lu ñu mën ak lu ñu mënul kon maa ngi leen di ndokkeel ñoom di leen jaajëfal muy Papa Thioune ak Elas ak famille Thioune yëpp ak ma sekk mais di seen jërbaat aussi maa ngi leen di nuyu. waaw xam nga loolu waaye. waaw xam nga loolu man Tapha Tine aw ma ci sikki sàkk waaw yéen ko dem yóot ko waa Bawol loolu tax may reyante comme ni ko gars yi waxee maa la wax loolu incha allah. ok ban lam band mu ne non mais xam nga làmb moom préparation yi buy ñëw lu ne ngay gis lu ne ngay dégg même bii rek yaa ngi dégg lu ne yaa ngi gis lu ne ku nekk ngi gën di wax non man loolu gémmuma ko quoi yooyu moom aroon bilif man yooyu du ma ko lijjanti sax quoi du ma ko sóor ñi ma jege xam nañ loolu man yooyu du ma ko bàyyi xel làmb bu paasee boo ñàkkee xamal ne ñàkk nga bul ngañi kenn bul ne kii la wala kee demal nga dem defaru jiwaat boobaax léegi yàlla mu ngi sutural ñu ngi ci suñu dynamique ki ñu ko seqadoon nan la demee côté sant yàlla. mois de juillet de la Djibloor te daan bi yëg ni juillet daan Elton juillet ngay bëriwaat 21 juillet ñoom juillet lan la. sant yàlla sant yàlla Iba waaw. bon di woo comme gars yi ciy jàpp parce que itam xam nga bu ñu amee combat taxaw beeg mobilisation bi gars yi ciy jàpp xam nga ñooñu itam du ñàkk xam nga tudd seen tur ku mel ni Bamba Fall aussi ñu ngi koy woo ñun foofu la ñuy déparé fa la ñu am mu ñëw xam nga def taxawaay ci doomi Daouda Faye aussi ok waaw mën na rey nekk parce que ñëpp ay mbokk ñëpp ay
lañ bien ca génnati waaw moom mu ngi ca mëninam quoi waaw noonu la demee nag tey lii lañu sentir quoi sant ñëpp madun xul refis tafatin kër njaayloo ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo comme dab rek ñu ñëw gérer affaire yi xam nga ndam am incha allah Sarif maa ngi lay nuyu Mohamed aussi ñu ngi sant entreprise Adja aussi parti seen waaw ñu ngi koy akel ñu ngi koy nuyu di wax xam nga defal nañuy teranga aussi moom tam voilà ñu ngi sant aussi Père Modou Mbaye ñoom ñëpp xam nga Père Mbaye Thiam voilà ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne xam nga kontaan nañ gis nañ taxawaay bi rafet na Kande aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant aussi waaw ñu bokk salle bi fii muy jàppale Tapha Tine aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw. waaw moom laa lay wax rek ma ne xam nga comme ci bés lañ jëm te dimanche la sorewul bu ñu dajee na étincelle yi tàkk rek loolu moom anyway man xaaruma ko ci dara voilà. waaw respecté règlement yi moom mënta ñàkk comme état jël na ay décision CNG jël ay décision loolu moom anyway quoi ñun ñëpp nañu bokk maase ci respecté règlement bi rek quoi voilà loolu la non mënta